hôtel bi mi ngi tagato ndaysan xamna sax gënalu wa ndax wër la bo xamné sa yu ñëwé rek wëru ngeenel la wëru tawfiq la wëru tedd wëru tedd nga la motax duñu yakamti mu jeex wallahi deug la ah way nak suñu borom mom lim nam rek ak lim bëgg lay def wallahi deug la ah ben wër lañu tanal ah mu wër bo xamné dal kenn xamul ngeenel li ci nek wallahi deug la ndaysan wax deug yalla yit bi nga fi nekké ba légui yit kontan rek la ci def ah deet non kay ma lay balu ak bu baax baax ndax comme ni mako waxe rek ki ma andal mom xamul mu don ne won na la kérok bañuy waxtan man la wér yagul wa wa tayu muna muñ boy ñëwaat yit man nga ko indi yalla té rek ah deet ëpp na kay geda man ma la ko ñaan rek yé ki dal ki mom bu yalla défé jamm suma agge ba ci ay ndayam ak bayam dina len delo ndayam ak bayam wallahi lolay def ade jigen nit jigen jigen da ngay am teggine wa jigen bo xamne ya raw sax gor ñi lool wax nga ni doko def lool wax nga ni def ma lool di xulo fi di xex meene ku bëgg am ay ra lool man xawma lool man jamm la xam ak salam way nak du lu yaq rek ni jay ñu sax bi day dama koy salam dang koy dimbali rek nga waxtan rek may ma rek gona ya nga jëdd ke bu bari ba de ku ma ni ci dama lay tak wallahi sa papa du do fana ndax xam nañ ni man borom jom la nañ ko bu baax ah okay ah wax deug yalla xam nañ ko bu baax ndax ñun suñu dem jiit ni ngi taxaw depp ñu nekk xale ak legi xam nañ ko bu baax baax jom ji mom kenn natable ko jom ñoo gëna xamna li mom dañ koy dédé uy ma dédé man ma nekk ci wër bi yépp ma lek nekk ci kër bi defi lek defi nan di teud nga may joxat xaaliss no koy doy xaaliss lan la koy doy dañoo war di lan la koy doy mo def li nga war nak li gat nak yow rek ya ko mëna jël japp ci rek japp ci ah la japp ci rek lay li jar ko ndam doy mako dal dédé luma koy doy ah yow ya ko mom ni jay xol bo demé nga xol lo xamné di ci mëna ki wax yoy non lo da ci am solo ndax xam nañ bu baaxa baax sa taxaway la jere jep ak sa ak jom ji di nekk ci yow to motax luñu man ci yow yitim dañ koy def yalla la yalla fay amin ni nga ma taxaw yalla na la yalla taxaw non yalla samul sutural la ba may la njabot bu dere ëpp na def wi ma ah yewit ba ngay ñew ni nga ma def bëgg def buñu def boy demat bëgg ma defat ni lool dina met di nijaay dimbali ma rek dama la ko ñaan xam nga ne waro joy ci sama kanam yow dimbali ma rek dama la ko ñaan wi ma li dama war suma ko deful ma legi suma ko deful kan moko wara def hmm suma ko deful ko wara def nijaay japp ci yowit ah kontan na lool nak yalla fay ma ngi lay mastaw bu baaxa baaxa baax xam na gis nañ cionay koor gi yep waaye kontan nañ lool ci sak tew fi yalla yalla def tawfiq yalla yalla samul len baaxa baaxa bign nañ lool bign nañ lool yalla ma sha Allah amin nijaay yalla fay amin kontan na torop deug yalla baaxa kontan na torop